borom xutba bi wax muy hadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yow na waa adama ish ma chita fa innaka mayit wa ahbib man chita fa innaka mufaariqu wa amal ma chita fa innaka majziyun bi yam ne na aadama la wax doomu aadama kon ku aadama kuy dund rek kuy doomu aadama rek ci biir nga dund mu ne na nga bàyyi xel sa bopp loo fi dund lu mu yàgg-yàgg bés dana ñëw nga faatu kon nag biir dund boobu lépp loo ci def na doon lu jaar yoon ndax bés dana ñëw ñu fay la ko kat nee na kon dundal lu la neex bés dana ñëw nga faatu mu ne na nga soppante bëgg ku la neex ak loo bëgg ci àdduna ak loo ci mën a am bés dana ñëw nga teqali ko ak loolu kon nooy nga bàyyi xel ci diir bi nga xam ne yaa ngi wut li ngay wut nga xam nan nga koy wutee nan nga koy téye nan nga koy amee ndax bés dana ñëw ñu laaj la ko te bés dana ñëw nga teqali kook moom kon nañ rafetal wutiin yi nañ rafetal amin yi nañ rafetal jëflante yi suñu diggante yàggut ñaari téeméer ci ginnaaw ñii ñëpp wala téeméeri at ci ginnaaw sax quartier bi amutoon téeméeri at ci kanam ñi fi nekk ñëpp kenn duutu fi nekk kon nañ bàyyi xel ci suñu bopp xam ne àddina dara saxu fi li fi am solo mooy lan jaamu yàlla te dégg ay ndigalam ak jëfe ay ndigalam bay ay tereem mooy li am solo ñii xëccoo nañ xëccoo ci jàmm xëccoo ci lan ak teraanga ni nga xam ne noonu la lañ ko yoon digale ñu defee ko su ko defee jàmm ne ñooy ndax ñi leen fi jiit am na ñu leen fi jiitoon kenn déggatu leen te ñoom it jifi toog it dañuy mujj kenn duutu leen dégg ñi fi nekk di xëccoo kenn duutu leen dañuy mujj kenn duutu leen dégg kon nañ bàyyi xel ci loolu kon nañ rafetal wutin wi ndax amin wa rafet bu ko defee téeñ ba rafet yàlla ñu yàlla defal dégg ak topp suñu mbokk nijaay Bekkaay Kunta yaram bi dafa naqadi mu sàkku ñaan ci mbooloo mi Bekkaay Tunkara